ñu ngi leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bi nga xam ne moom la ñu dugal ngeen abonné ci Ngéwël Noble TV seen la boo xam ne lu am. Allahumma ahillahu alayna. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Waj'al kalaami raashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ni ñu ko baaxoo jotaay bi ñi ànd ak yéen ci koor gi tey ñi dikk ak yéen ci li nga xam ne mooy al infaax muy dundale wala joxe. ñi ngi ci weeru màgg nekk ci weeru barkeel nekk ci weer woo xam ne weeru dimbalante la ci lu baax ci bépp anam ba loolu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaaxe ci lool nit ñi di dimbalante waaye lépp loo xam ne maxruuf la lépp loo xam ne njëkk la lépp loo xam ne lu baax la jullit bi defal ko mbokkum jullitam. hadis a ngi nii boo xam ne ñëw ne sahih muslim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne bul xeeb dara su njëkk bu ñu ko waxee maxruuf mooy lépp lu baax donte da nga dajeek sa mbokk nga wan ko kanam gu yaatu loolu jëf ju baax la kon day tegtal ne jëf ju baax tëkkwul ci yëkkati alal joxe dem ci la bokk te bokk na ci yu gën a am doole kon jullit bi war na xam ne weer wii weeru dimbalante la te weer la boo xam ne borom bi subhaanahu wa taala dañuy ci santu jaamu yàlla mi woor na nit ki bu ko defee ba ngoon ku ne xam ne am na lu ci war loolu tax ñi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala may na leen war a gestu ñi nga xam ne ci mbirum saaxir borom bi subhaanahu wa taala def na leen ñu mel ni ñu ñàkk ba yonent wax ci benn xadis na nit ki bu joxee nit tàndarma bu fekkee si ñin mën nañ ne bu ko joxee kaasu kafe mu naan dana ci am tiyaabu ju toll ni aji woor ji li tiyaabu ju toll noonu moom dana ko ci am te du manqué du wàññi ci tiyaab ak aji woor ji dara ko loolu lu am doole day tegtale tim ne amul lenn lu ñuy limité wax na lii lay joxe waaye kem fu dooleem yem rek mu daal di ci def ci yoon yàlla def ci yoonu yàlla na borom bi subhaanahu wa taala moo ko santaane mu doon loo xam ne lu borom bi bëgg la ndax fekk sa moromu jullit bu aajowoo mbir nga taxaw ci ba mu am loolu wala mu nekk ci njàqare nga fexe ba mu génn ci njàqare boobu loolu boo ko yëgee boo ko yëgul war nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala préparé na la lu rëy borom bi wax ci alquran ne wa ma tafxalu min xayrin fa inna allaha bi alim lépp loo xam ne jëf ngeen ko ci lu baax lépp loo xam ne def ngeen ko ci yiw lépp loo xam ne saraxe ngeen ko seen mbokkum jullit boo xam ne gis nga ko mu néew doole nga jàppale ko loolu kat man yàlla xam naa ko yàlla nag bu ne xam naa ko li muy tegtale mooy danaa la ko fay dem jëm yàlla ka tax kon def lu baax a ngi noonu doon loo xam ne lu am doole la bokk na ci ay njëriñam rek moom saraxe day fànq ay bala bokk na ci ay njëriñam tim moom sarax day fay merum subhaanahu wa taala maanaam nit ki bu ko yàlla mere woon bu saraxee loolu day tax borom bi subhaanahu wa taala meram googu giif bokk na ci dim ay ñaawteefam da koy faaral waaye bokk na ci jàngoro jum mantu doon sarax day tax nit ki teqali ko ak moom bokk na ci tim nit ki wërsëgam day yaatal wërsëg moom sarax li la yàlla jox
nga jox ci sa mbokkum jullit loolu day tax sa wërsëg gën a bari. bokk na ci tim day woyefal ak xisaab mooy yowmal xiyaam bu la borom bi di xool di la xisaab say jëf yu baax la audit maanaam foofu day woyefal xisaab bi. kon sarax lu bari ay ngëneel la te tim ni ma ko waxee sànq rek amul benn limite maanaam nit ki fa dooleem tool rek man bu mu ko xeeb waaw kii nga xam ne moo joxe 50 000 kii joxe 25 francs bu fekkee ñoom ñaar seen yéene ñoo toll kii lim yéene moom la ci yéene daanaka borom bi subhanahu wa ta'ala da koy bindal li nga xam ne moom la yéene li nekkoon ci xolam te kee sax bu yéenam sell yàlla du ko ci fay dara ndax jëf itam ñi ngi takku ci yéene kon def lu baax takkuwul ci yor lu ne gàññ waaye fu sa mën-mën toll koo tene mën koy dimbale rek mën ko dimbale man yaxmal misqaala sarratin xayran yara man yaxmal misqaala sarratin sarran yara borom bi ne lu nit jëf lu mu tuuti bu mu ko xeeb man borom bi subhaanahu wa taala danaa ko fay. lu mat a moytandiku bokk na ci yi nga xam ne day yàq jëf nit ki day def ba noppi mu yàqu mooy nit koo xam ne daa dimbale mbokkum jullitam wala mu sarax te yàlla taxul. boo demee bay dimbale wala boo demee bay jëf lu baax na borom bi rek tax waaw bu ci seen mbindeef ne yàlla rek tax nga koy dimbale na borom bi subhaanahu wa taala moomu ko digal waaye bul xool nit ñu lay gis wala nit ñu lay tagg wala yu mel noonu. ñuy wax na soxna Aïsa radiyallahu anha bokk na si jukkoom yu teddam yooyu bu mosoon a sarax nit da koy déglu bu ko ñaanalee ñaan sax dana ko delloo ñaan ngir bëgg na li mu koy defal mu doon digganteem ak yàlla kese séntuwul ci leen. tey jii nag nit ñi daanaka bu ñu la kii sax boo leen taggut boo liggéey du ñu la ko defal kon lu mat a bàyyi xel bokk na ci li nga xam ne mooy yàq jëf mooy almann wal aza yaa ayyuha alladina amanu laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal aza borom bi subhaanahu wa taala nee na bu leen di yàq seeni jëf yu baax ci mën mooy nga defal nit ki ba noppi topp ci naan ko bu dul doon man du nangam bu dul doon man du ndogu wala bu dul doon man du am nangam ak nangam loolu mooy mën mooy nga def ci ba noppi wëlbatu ko di wax kanaa yi ngi doon def borom bi rek taxu waaw loolu yàlla de est-ce que xalaat nga ne borom bi subhaanahu wa taala da koo jaarale ci yow rek bu ko neexoon yàlla defa la yow nga dem di sàkku ci moom ndimbal kon bu yàlla defee rek tawfeex ba nit ki ñëw ci yow kon boo defee ba noppi bu ci wëlbatu ko di wax waaw bu ci toppati mooy al azza mooy nga ko ci lor waaw defal ko mbir ba pare di koy ci tegale condition yoo xam ne yàlla seet na ne li nga ko defal doo moo tax maanaam sañu te bañ yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne nit ki dana jëf ba noppi du ci am yàlla du ci am dara lu ko waral mooy lim jëfee mu baaxul kon nit ki bii def na yàlla rek tax waaye bu defee ba noppi di na ci xaar fay borom bi bu mu ci xaar taggu mbindeef ndax nit ñi amuñu fay ñi wax ne ñi nga xam ne dañuy jëf te yàlla taxul buñ demee ba yomal xiyaam buñ demee ci borom bi subhaanahu wa taala borom bi leen déedéet man kat du ma leen fay ndax jëfalee noonu ngir man da ngeen doon jëf ngir nit ñi kon dem na ci ne ku nekk xam na ne doomu aadama ku lottu la ku ñàkk la ku faqiir la borom bi rek mooy ku woomal kon bi nit ki ne jëf ne yàlla tax waaye mu jëf ko ngir jëmmi borom bi subhaanahu wa taala wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh اللهم